dala sëñ Muntaxa dalalaat ne xel yi yépp waaye Mbàkke yokku nga ko bu baax sëriñ Cheikh Mbàkkeem sëriñ Mahmadan mi wax ni dikkoon nañu waaye xam ngeen ni sëriñ Abdourahmane Fall te laal la ki mu àndal di soxnaam soxna Bintu Masamba moo ko jur moo tax waa kër sëñ Masambaat ñoom ñépp ñëw nañu ni ko sëñ Isaaxa waxee sëñ Moustapha moom Cheikh Abdoulaat xolam sedd na guy Mbàkke ndax lii nga ko teg mu teg ko ci loxol rakkam yu baax yi fi ne xolam sedd na bu baax sëñ bi leeral la soxna Aminata Taal moom itam ñëw àndante ak délégation bu am solo léegi nag sëñ Isaaxa dafa wax ni su ngeen gisee mu wax ba yeggal jox kàddu gi rakkam ji te yilif ko li Seex Mamadul Muntaxa jox ko ba kàddu gi yoon wi moo tax war ma jooji mu joxaat ko ko ba pare nag ñu tudde ko Cheikh Mamadul Bachir. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi alqaa'il fi muhkami tanzilihi inna ad-diina inda allahi al-islaam wa man yabtaxi gayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi al-aaxirati min al-xaasiriin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi Serigne Touba tey ci kaw suuf nuy ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mboolem naal yi nga xam ne am na ko ci lislaam am ko ci liggéey Serigne Touba suñu borom mooy ko kàttan ak wér ba lépp mu mottali ko ni nga ko bëggee. kon ci ndigalul saa mi nga xam ne moo fi teewal sëriñ bi li fekk jat bi te mboolem li ëppoon solo ci kàddu yi wax na ko tënk na lépp tënk na jëm ci nguur gi tënk na li jëm ci bokk yi tënk na li jëm ci taalib yi kon li ci des rek mooy jotle tuuti ci ay kàddu yu bàyyi ko ci sëriñ bi jëm ci mboolem taalibe yi ak yoon wi. sëriñ bi wax na ne mi ngi sant ñëpp di ko gërëm di leen gërëm ni ko sëriñ Isaaxa Mbakke waxee léegi ci cantam goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ci barab bu tedd bii di Poroxaan nga xam ne ñëpp xam nañ li ko waral ñëpp xam nañ it li fi indi woon ko tedd kii ba suñ borom def mu mujj fii Sëriñ Tuuba xamoon wàccuwaayam moom soxna si dinaa ci dellusiwaat tuuti dellusiwaat it ci ki nga xam ne bu nit ñi jariñoo ci barab bi jëmm ma tax muy Cheikh Mouhamadul Bachir door a jotti nag kàddu yi nga xam ne moo jëm ci bokki taalibe yi. kon fi may ubbee samay wax mooy santaat yàlla bu baax sant Sëriñ Tuuba ci tawféex jure ji nga xam ne defal na ko njabootam gi ndax sëriñ bi kat mas naa wax ne na ngeen xam ne ëpp leen yeesu leen gimiñ jàpp leen bu ngeen bu ngeen ëppoon da ngeen di ñëw ba dem ma door a ñëw bu ngeen yeesoon itam da ngeen di ñëw ba dem ma door a ñëw gimiñ jàpp leen nit mooy dajewu leen ak man ba noppi weddi ma yàlla def itam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké da daa wax ne Serigne Touba gis bi dafa neex mooy lépp da ko fàggu na mu ko waxe woon Cheikh Mouhamadou Moustapha nettali naa ko ay yoon jëru dellu siwaat ci yoon wi lépp lu ngeen fi gis rek Serigne Touba waajal na ko waxtu woo mu war a agsi rek bu agsee danga xam ne lii nii la ko sëriñ bi bëggee woon mu bokk ci pàggu téefam yu rëy yooyu itam wax ju gudd lay doon waaye dama ci génn benn faqara rek Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko waxoon na ne Serigne Touba bi muy liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa fasaale ci biir liggéey ba li ñuy tuddee xutbaandi yéegi
bu duggee ci ak njabootam dootu génnati ba mukk ci biir loolu itam nag mu fàgguwaale ci képp ku ko fi nekkal ku ne ad defu wal jalbu suñu borom doo koy def ci yow loolu nag ñëpp dund nañ ko ci ku fi ma sa nekkal Serigne Touba rek fees nga dell place bi mate nga ko sëkk loolu kon alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu suñ borom taw fee xale njiit yu mat sëkk yoo xam ne ku leen gis xam ne ñii seen itte jëpp mooy delloo nit ñi ci yàlla seen itte jëpp mooy ràmm nit ñi seen itte jëpp mooy xet li nit ñi borom def nag ak Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ñëw ndax fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin jotaay bi sax gàtt na waaye fàttali dafa baax ndax nit Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké dafa waxoon ne wattandiku leen miineel ndax loo miin xeeb ko te loo xeeb yàpp ko te loo yëpp doo ci jariñu kon Cheikh Mouhamadou Mountakha nekk gi mu nekk ci suñ biir ni ko suñu borom melal ci ay jikko ak i tawfeex ju yàlla dajale ci moom waris na ko gën a xam bu baax te jariñoo ko ndax moom kat dafa jug rek dëgmal jaamu yàlla dëgmal liggéey Serigne Touba kilifaam yépp tàmbalee ko ci ki ko gën a jege muy Cheikh Mouhamadou Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadou Bachir mu nekk ak moom denc xalaatam denc bëgg-bëggam denc léppam topp ci ginnaawam di ko liggéeyal ba loo xam ne waxuma la ñu ñii waaye suñ diggee taalib yi sax ab taalib mënu ci àgg ba làq ngërëmam bu loolu jàllee itam ñim jamonoonteel ci njabootu Sëriñ Tuubaa ku ne xam na ni ñëpp gërëm nañ ko Cheikh Abdoul Ahad mas na ko wax ne ko maa ngi ñaan yàlla ñu yàlla rus ci yow kon jataay bi gisoon na ko Cheikh Abdoul Khadir Mbacké bis Serigne Saliou ñëw na siyaare si ko ba mu agsee Serigne Abdoul Khadir dafa wax ne nañ daal di wooye Cheikh Mouhamadou Mountakha mu ñëw fonk ko lool ba jox ko cërub doomu Serigne Touba diggam ak Cheikh Saliou Mbacké dane fàng ndax ku ne xam na ne seen diggante jiit na Cheikh Saliou Mbacké di doon Serigne Touba Serigne Saliou lépp lu masaan yéene bëgg koo def te amut jotug man koo def Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko ca doyoon ci lépp nag ci genn fànn muy ci biir yoon wi di ci biti doy loo ko mel na ku doon waajal jataayam bii tey yàlla suñu doon defal ko tawféex itam bi nga xamee ne ak Cheikh Mouhamadou Mourtada dem na ba bàyyi ko fi Cheikh Mouhamadou Mourtada doy na sëkk ci moom dam doomu Serigne Touba tudde ko doom muy Cheikh Mouhamadou Mourtada kon ñoom ñëpp ko sedd diggam ak Serigne Souhaïbou ñu ñi newoon ci daara ja xam nañ fekk nañ ba tey cër bi ko Serigne Souhaïbou joxoon kon moom diggam ak soxna May kenn fàttewu ko fàtte xaju fi Laylatul Xadri moom la ko Serigne bi daa taxawloo ngir pëste fa te booba ñi ko mag ci yoon wi ëpp na jege na ñaar fukk wala mu jege ko wala fukk ak juróom kon lépp pëste fa ma ko mayoon kon nag ku am kilifa gu mel noonu bi nga xamee ne doomu Serigne Touba bàyyi ko nañ fi itam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi njëkk a wóotu Serigne Touba ku ne xam na ne Cheikh Mouhamadou Mountakha taxawaay ba mu def ci moom ku ne xam na cër bi ko yoonu mu jox gëm gi ñu ko gëm fonk gi ñu ko fonk waaye mu jël lépp nëbb ko laxasaayoo fi mu toll ci at fi mu toll ci cër fi mu toll ci daraja dem ci kenn mu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara laxasaayoo loolu ñun ñii sax àgguguñ ci mën koo def kon royukaay bu rëy la boo xam ne la ko waroon lépp def na ko yëkkati juróom-ñaar fukki million ak ñaar ne ko dunduk Serigne Bachir moom laay jël tàmbalee ko sama addi sama digg ak yow wala nag ànd ak moom àndeen woo xam ne lu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké wax rek amu ci xalaat kon noonu la àndee ki kilifaam diggam ak Cheikh Sidi Mokhtar fekk naa ci guwét ba tàyyi Cheikh Sidi Mokhtar seereel ko ne Cheikh Mouhamadou Mountakha de moom laay def sama Serigne Touba ci kaw suuf te teewut lépp mu la xasaayu topp ci ginnaaw amutu bëgg amutu bañ amutu xalaat toog na fii ci Porokhane ñëpp di dégg
motu ñaari at mu nekk Serigne Touba mu taxaw ci télévision ñëpp di ko dégg muy ñaana Cheikh Sidi Moukhtar dem ba wax ja xóot ba àgg ci wax ne bu naree dem moom na dem Cheikh Sidi Moukhtar des fi loolu kenn mënu ko weesu kon Cheikh Mouhamadou Mountakha lim am mayee su ko sarexee su ko da koo jënd Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee woon na ne loom jënd kenn tëndeetu ko ca kala ko jaayoon sax moo du koo xaj kon moom lim am ci yoon wi da koo jënd moo tax nag ñun ñu topp ci ginnaawam war nañu xam bu baax ni ñuy àndeek moom am na kilifa gu baax ci sëti Serigne Touba yi gën a màgg te tegu ci yoon lool wax na ma ne bi Cheikh Mouhamadou Mountakha nekkee Serigne Touba dafa maa wax ne ma moom de mbiram ni ma koy mën a xalaate mooy wa yawma aslama jibrilul amini ata bi isni man huwa fawqal kulli qaharu mualliman anna islaam al fata umarin bushra li ahli kulli yaxtaaru daane ma xilaaf ak Cheikh Mouhamadou Mountakha ak daal noonu la ko ci suñu borom defal mooy ñëpp a maase ci ndonk ko loolu nag boo delloo ci maqaamatul xarir dafa wax ne kama tadiinu tuddaanu li nga leb rek moom lay fay kon sëriñ bi lam daa wax bu may jëm ci sama kilifa kat dama ko bàyyee sama bàyyee ko jëmmam daana ko wax kilifa mi ku ma ci seen rek xamal ne xaat moomoon denc naa ko ci ginnaaw nekk na ma moom ci liggéey bu fukki at moo door doon Serigne Touba musuma dégg Mouhamadou Dayun Baara wala Cheikh Sidi Moukhtar yónni ma ci moom dara lu mbir ma rëy mu ne ma buñ defoon nangam mu gën a rafet ba man sax musuma xam ne suñ bi am nay xalaat te moo ëpp ñëpp ay xalaat kon kilifa ku mel noonu ku ne ci ginnaawam war ngaa góorgóorlu te xam ne Serigne Touba kat lu ko nit jege te amoo ci moom Pastef bu dëgg doo ci jariñoo kon nag day ñaanal mu yàgg fi loolu tam ànd ak wér te ñépp itam maase ci laxasaayu topp ci ginnaawam te xam ne sëriñ bi lépp xam ko yàlla defal na ko mu fattaxatan lahumul abwaab la ko agsi mu ubbi la ay buntam tëjuwul kenn ku agsi dana la diglu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nag daa wax ne naay xam waaye nag na may saafara bu ci seen yoon ne kon sëriñ bi lépp lu mu war a def ku ne xam na ne qawiyul azima la sëriñ bi du nësal ci wax du ñëbal ci jëf lu mu war a wax dana ko wax ba ñëpp dégg ko yaakaar naa li weesu yëpp lu ci ne bu ci waree yëkkati kàddoom lam ca war a wax ñëpp dégg nañ ko moo tax lii xew fan yi nag ci ay bis gii mooy mbirum jàngoro ji danaa ci dellusiwaat sax ci li ma ci wax waaye ñu bari woo nañ ma daa mujj sax ki war sama téléphone bi ma ne ko bu moo ko àggeete ndax sëriñ bi lam ca war a xam na ko ca waaye digal sëriñ bi rek ne ko defal nangam ab taalibe du ko def ndax nit la sëriñ Mbàkke bu soo waxoon rek ñoo ko seetoon ba mu doy ñu suñ digg suñ borom ñu doy loo ko ci kon lu mu ñu war a wax dañ ko war a gëm sëriñ bi nag la mu war a xam na ko na muy saafara nag nañ toxal màggal yeeg nañ indi leen xew-xew yi loolu du suñu cër man de du ma ko def te ko yaakaar Sëriñ Tuubaa te muy dëgg ceew itam sëriñ bi bu doxoon ba xam ne lu ñu war a def la du ci diglu kenn ndax xam nga sëriñ bi amul lu muy ragal amul lu muy xalaat moom bu waree jël responsabilité da koy jël ñëpp dégg ko kon fommuloo sëriñ bi ak màggal sëriñ bi moo ñu gën a xam suñ bopp moo ñu gën a xam lay xew ëllëg moo ñu ëpp basiiru ci diggam ak boromam wàllu àdduna gi itam lim ci xam xawuñ ko kon bu xoolee ba xam ne lii la jamono ji laaj ci diggam ak Serigne Touba xam na lam ca war a def loolu du ci diglu kenn kon loolu na ci ñëpp génn te bàyyi di wax sëriñ bi na digle ñu foofu màggali sëriñ bi loolu lu bu dee lu mu war a def loolu moo ko xam du man maa koy digal te ku fi nekkal Serigne Touba kat am na kilifa gu mu waxoon gu mag ci njabootu Serigne Touba ku baax ne ma lu mu njëkk a xalaat te kenn wax ko te ci Serigne Touba la jóge kon nag loolu laa amoon ci wet googu lu ma ci wax ngir xam ne alxuraan dafa bayu dara wa min huwa lasina yuuzuuna nabi wa yaquluuna huwa uzunun
daanañ ko wax rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yonente bi benn nopp la sëriñ bi moom du benn nopp ñëpp xam ne ñëpp lay diglu bu waree jël responsabilité mooy xam na nga koy defee ndax ay millions nit la yi def responsabilité bi ci réew mi kenn amu ko kooku ëpp xam-xam ci réew mi it yàlla sakku ko kooku dàq jaam yàlla amut kooku gën a bëgg Sëriñ Tuubaa amut kooku gën a dogg ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi amut comme lu mu war a def rek xam na ko kon loolu la am lu ma ciy def dolliwaat ci rek li alxuraan di wax ne wa minhum man yaqulu izan li wala taftinni digal ma waaye li nga may digal loolu boobaa ak taalibe néewtut foofa ab taalibe day diglu sëriñ bi ndax bu fekkente ne yaay digal sëriñ bi wala nga jàpp ne sëriñ bi say xalaat la war a wéy loolu njuumte la te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké am na ñu ko ma soo wax da leen waxoon ne lii di ak xali tudde am mbubb mu képp mu ma sol la mën naa ko ni futee teg suuf topp ci seen ginnaaw lu ngeen wax ma def ko lu ngeen dig lu ngeen tere ma bàyyi ko bu ngeen ko mënul nag ngeen bàyyi ma jiitu lu ma digle ngeen def ko lu ngeen tere ngeen bàyyi ko Serigne Saliou Mbacké waxoon na ko ñëpp dëgg yaara man am ngeen jiitu ma topp seen ginnaaw wala ma jiitu ngeen topp sama ginnaaw kon nag li mën a nekk mooy moom bi fi nekkal Serigne Touba ñëpp maasa ci di ko diglu te xam ne moom rek la ñu war a diglu loolu laa amoon ci lu may jiital ci wàllug sëriñ bi bu ñaareel ba it may nuyu ministre Aly Ngouille Ndiaye di ko yóbbantam nuyoo ci président loolu jërul ma di ci soriwaat ndax li ci sëriñ bi waxloo ko sëriñ Isaaxa ci cant ak ngërëm ci li nga xam ne def na ko ci dëkk bi ak ci seen diggante loolu dara mënu caa dolli ko waat kon isa qaalat xasaami fa saddiquha fa inna al qawla maa qaalat xasaami la ca desaatit Cheikh Mouhamadou Bachir Mbacké mi nga xam ne mooy sëriñ Bachiru mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénkoon màggal gi teg ko ci loxoom bu subaa ci ëllëg ba màggal gi jeex dana woowaat mboolem rajo yi ak télévision yi jot li mboolem service yëpp kenn ku ci ne li nga xam ne def nga ko ci màggal gi ba màggal gi mel ni ak li nga xam ne ñu ngi koy def ci dëkk bi te sëriñ Isaaxa junj ko muy loo xam ne ñëpp tëg nañ seen bët kon sëriñ bi nee na mi ngi koy xamal ne ko la mu ko waxoon rek mi ngi koy sant di ko gërëm waxaat na ma léegi ne ma nee ko la ma ko waxoon ne ko mbiram dama ko tàbbal ci liggéey bi may liggéey Serigne Touba na xam ne tey la ko gën a wax kon mi ngi koy ñaanal bu baax a baax la ca des nag mooy fàttali tuuti ci ki nga xam ne mooy borom bis bi soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso bala ma ci agsi sax danaa wax tuuti ci wàllu li xew ndax sëriñ bi dafa am lum ma ci junj te sëriñ bi Isaaxa wax na ko wax la ju xóot joo xam ne doon na sëkk yaakaar ci ne na ci nit ñi seenum xel dal ngir xam ne moom la ko ca war bi muy santaane ne nañ jàng kaamil yi ci dëkk bi ci réew mi sant ko jullit yëpp boo jàngoor gi dugg ci réew mi kon am na Basiiru te gisoon na ko waaye fam ci ne ci diggam ak Serigne Touba fam ci ne ci wakkiilu diggam ak yàlla loola doy na sëkk suuf ci nit ñi seenum xel war a dal waaye ñu xam ne dafa am lu mu wax mooy lislaam lu ci ne am na lu mu ci santaane balaa mooy li ñu tuddee am mbas nañ xam ne fu mu amee rek ne ko alxuraan waxe zahara fasaadu fil barri wal bahri bima kasaba dayni naas luy cheikhuhum ba'da lasi amilu la'allahum yarji'un foo ko gis rek na nit ñëpp maase dellu ci seen borom te kenn ku ne jàpp ne li tax suñ borom wàcce balaa bi yaa ko def tuub jéggulu dellu sa borom jàpp ne yaa tax suñ borom wàcce balaa bi ndax wa maa ya'lamu junuuda rabbika illa huwa yàlla suñ borom li muy àllagi ay nit dafa bari ndax balaa dafa am loo xam ne day nuuru balaa te doonu ko ndax fartaqib yawma taati samaawu bi duxaanin mubiin yaxsa naasa haasa asaabun adim rabbana kshif anna al-azaaba inna mu'minun anna lahum zikra wa qad jaahum rasulun mubiin loola nekkul balaa ay malaayika yu wàcc la waaye fu ngeen gisee nag mbas di balaa na ngeen xam ne suñ borom moom bëgg a mbugal ay nit ci biir mbugal ñi muy mbugal nag képp ko xam ne yàlla suñ borom def na nga nekk ab jullit bu balaa bu wàccee ceew bu fekkee faatu nga ca darajee shahid nga
mooy ko dee ci xare. moo tax dinaa ci nett lu gàtt. Seydina Umar ibnul Xattaab jugoon na di seeti Saam di fa seet ku ñuy wax Abu Ubayda boobu fekk na lu mel ni am balaa am Seydina Umar di bëgg a dem ba ci àgg mu diisoog saxaaba yi ba xam nu mu war a def ku ci ne joxe sa xalaat am ci ku wax ab hadiis wax ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne mbas fu mu am ku mu fekk ci dëkk bu fa jóge bu kenn jóge ci dëkk dem fa bu fa kenn bu mu fa dale kenn ngi di fa jóge kon loolu lislaam bu ko santaane bi mu waxee loolu Abu Ubayda wax ko ne ko Seydina Omar ne ko day dëpp du dem mu ne ko ndax da ngay daw dogalub yàlla mu ne ko damay daw dogalub yàlla ngir dogalub yàlla kon nañ xam ne wattandiku gi ci daw ci fàggandiku dogalub yàlla la bokk kon loolu lislaam ko santaane kon lu mel nii bu xewee ne ñëpp maase ci xam ne ku ci ne la la ca war ci wattandiku ak li nga xam ne médecin yi suñ boromee la wàcc ci kaw suuf diggante yonent yàlla Moussa ak ka ko doon faj ñëpp xam nañ ko jëru dellusiwaat médecin yi suñ boromee la wàcc ci kaw suuf ngir ñuy lijjanti nit ñi ndax qul law kaana fil ardi malaa'ikatun yamshuuna mutma'inniina la nazzalnaa alayhim mina samaa'i malakan rasuulan bu fi ay malaayka nekkoon kon yonent yi sax suñ borom day wàcc ay malaayka ñuy ñëw di wax ak ñoom waaye ndegam ay nit a fi ne rek médecins yi ay nit lañu doon kon la ñuy diglee santaane ko na ci ñëpp tënku ngir xam ne loolu mooy li war a am ñu xam ne itam nag jamonoy Serigne Touba saafaraal na ko ñu bari dégg naa ci làmmiñu Serigne Souhaïbou am na benn commandant de cercle ñëw na fa boo peste bi dafa mbett ba kenn mënut a génn tubaab bi ñëw fa ànd ak jabaram ànd ak ab këlboom ab dawkat bi mu dikkee ne sëriñ bi kat peste bi dafa métti kenn mënut a génn waaye bu ma sonal 1918 la bu ngeen delloo ci histoire 18 wala 19 bu ngeen xoolee ci archive da ngeen ko fekk gàmm googu sax dañoo mujjoon dañ ko dindi dañ ko tere woon ba gàmm gi defatuñ ko woon ba peste bi jeex ñu door ko tàmbaliwaat loolu kon lu yàgg la sëriñ bi wax ne dañ ko indil café mu dikk sëriñ bi ñaan ci café gi jox ko ne ko naan ci jox ci soxna si jox ci dawkat bi ñoom ñetti ñëpp ñu naan ci tubaab bi nee na fa ba peste bi jeex ba muy dellu France ñëwaat ci sëriñ bi sant ne ko kenn faatuwu ci ñoom te peste bi àggoon na foo xam ne moo gënoon a tar lii bu ngeen déggee sëriñ bay jaxat di ko wax naan ko waxal nag ci mbas mi sa nit ñaa ngi jee dem da ci ba ci biir wax ji mu naan ko bu ab sàmm ne cell jur gépp jeex bu jur gépp bu jeexee lu muy sàmm kon bañee dëddu kër bàyyi ko ndey di ñëw wutug mucc a tax mbaa kon di ñu wut si kon ba suñ borom dogalee mu war a jeex Sëriñ Tuubaa ñaan ci mbas ma daal tàggoog jëpp kon ni ñëpp dal xel ci ñaanu Cheikh Modou Mountakha te tënku nag ci li nga xam ne ñi fi yàlla suñ borom wàccee ci kaw suuf muy médecin yi ñu ngi koy wax lépp loo xam ne xam nañ ne lu mu laaj la ñu war koo def te digal ko nit ñi nit ñi nañ fexe ba tënku ci sëriñ baa ngi koy sant ñëpp kon loolu mooy fa ci sëriñ bi nekk di jeexale nag ci ki nga xam ne moo waral bis bi muy soxna Jaaratullaahi Mariam Bousso ku tedd koo ki nga xam ne kenn mës a dégg ci histoire ci taarix ku suñ borom defal lu mel nii mu ko defal naa ci nett rek ñaare xissa benn bi ci Sëriñ Souhaïbou laa ko déggee dafa wax ne sëriñ jéere waa daan sugu bi mu fi bàyyi ko bañ di ko taxawu ba sëriñ Tuubaa yónnee sëriñ Mbàkke Buso mu taxaw ko ba mu dellusee da ko wax ne ko Mbàkke ndax séen nga sa bàjjan ca sàppe sa sëriñ Mbàkke Buso ne ko Mbàkke de xanaa loolu yaa ko mën a gis mu ne ko ma nga woon ci biir sàppe sa ndax sëñ jéer da daa def bu amee doom bu dee góor mu tudd ko sëriñ Tuubaa bu dee jigéen mu tudd ko soxna Jaara te booba xamugul sëñ bi ci saaxir loolu soxna Jaara faye na ko loolu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké it nettali na ci màggalu Tuubaa ñëpp yi dégg ci cérémonie officielle mu wax ne bañ tàbbalee sëriñ Tuubaa ca yeer ma ca Gabon nee na soxna Jaara moo agsi ne sëq ci ñaari waggam yëkkati ko ne ko bu kenn mën yàq sa liggéey
kon loolu doo di ci sëkk. Cheikh Mouhamadou Bachir nag njabootu Serigne Touba gépp ku ci amee njukkal at moom njëkkee woote màggal ga biig rek la ko Serigne Bachir di wax Cheikh Abdou Khadre nettil na ko ne ko ba mu fekkee Serigne Bachiru ca njaareem boo dëkk bi xam ngeen ni mu demee tumuraankeena metti woon na lool dara néewut woon Serigne Touba cëri la ko mu di cëram itam nag mu ne ko yaar de jaaxal na ma Poroxaan de niis fay nekk ak niis fay ñàkke nekke niis fay nekke ndax na barab ba bindoog la nga xam ne mëni su ko wax ci mbooloo waaye niis fay ñàkke dekkit ngir ku tedd ka fa ne kon Cheikh Mouhamadou Bachir Serigne Touba cërale ko mu liggéey ci Serigne Touba liggéey boo xam ne liggéey bu ñëpp xam la moo andi fii dëkk bi tey ba ak njabootam wóotu ko ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla fi yàgg te ànd ak wér yàlla defal ko tawfeex it mu taxoog Serigne Touba mel na moom la Serigne Touba taxooloon ci ak njabootam mu taxoog Serigne Touba mu waroon fay jóge dem jànge gànnaar Serigne Touba ne ko toogal fii la ngay wuti gànnaar daan la fekk yàlla def itam mboolem lu mu soxla woon ci xam-xam naari di ñëw ci kër Serigne Touba di ko jàngal kon lépp fekk si ko fi mu ne mu bind ci Serigne Touba loo xam ne ba àddina tukki ku bëgg a jariñ ci Serigne Touba faaw nga dellu ci ay mbindam liggéeyee Serigne Touba ginnaawam itam ci ak njabootam ku ne xam na ne diggam ak Cheikh Mouhamadou Moustapha diggam ak Cheikh Mouhamadou Fadel kenn ku ci ne ànd na ak yow liggéeyal la liggéey boo xam ne ci sàmm yoon wi ci ak taalibe nose yoon wi fexe ba ñëpp àndandoo nekk benn képp koo xam ne gis na ne doxewoo noo war a doxe mu dem jëli la waxtaan ak yow delloosi la kon wal tudd xelil musliha fii yadi wa fii daari wa thabbitanhu bil haadi wa fi suñu borom defal na ko ma jeexale ko nag Serigne Souhaïbou Mbacké dafa wax ne damaa fekk Serigne Bassirou ca tiib ne ko Mbacké de damaa bëgg nga dénk ma tuuti ci mbirum Serigne Touba ndax yow yàlla def na nga taqoog Serigne bi xam coom lu bari loo xam ne xamuñ ko sëñ Bassirou ne ko waaw mbirum Serigne bi dafa yaatu ndax day géej waaye danaa ci tànn lenn rek lu ma lay nett li ngir nga jariñoo ko mas naa dox ci biir keesi njaareem bi ndax moom ci biir kër sëñ bi la daa ne bay dugg ci nekk fekk muy wax ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadel mu jël ñaari loxoom yu tedd teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadel nee na may dugg si fekk muy jeexal mu naa leen jaamu ji leen yàlla jaamu ji leen yàlla jaamu ji leen yàlla bu ngeen jaamu jiwul yàlla de lii ngeen fee gis muy nuuru dara def ko ci runku pël muy dem ak moom sax safuma kon Serigne Touba foofu la nekkoon kon bu ngeen gisee ma ubbee inna diina indallahi al islam mooy nit balaa doonu taalibe day doonu jullit ba noppi Cheikh Modou Mountakha waxtu ne wax ko jullit nag ak lislaam nekkul rek ci lu jub ci sam xel inna diina mabniyun ala naqli la ala munasabati naqli mabniyun ala naqli ne ko lislaam wàccee ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam loolu mooy lislaam waaye seet la jub ci sam xel nga jàppan lii mooy lislaam ku ko def itam na nga xam ne boobaa la Serigne Touba waxoon Serigne Massamba ne ko Massamba mu ne ko Mbacké mu ne ko seetaan de ñëw na ci man ne ma ne fu ne jaar naa la fa de mënaluma la dara waaye des na tuuti jamono ngi ñëw danaa jël lennat ci sama mbooloo ak lennat ci sa mbooloo jaxase leen ba kenn du leen maa tàggal loolu yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañu yàlla dimbale defal ñu tawfeex defal ñu def dëggi ñu doon ay jullit def ñu dëggi taalibe Serigne. Amin Mbacké Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg ah Cheikh Mouhamadoul Bachir ñëpp kontaan na waaye maa ci raw de yow rek laa yaakaar. bég naa de. Serigne si dellu ci dal yi ñu may Serigne si ñu dellu ci dal yi.